waaw danaa leeral itam ne xale yi suñu doom ji doon wax muy kii muy kii muy maître Cheikh Amoul Hafa Niass doomam la mais du taaw am na ñaari doom yoo xam ne ñoo ko mat kenn ki mu ngi woon fii xalifa waaw jël sa carte te woon ko journaliste jigéen tegu ci muy kii tëddu suñu maam